mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo ñi ngi yendoog asamaan su niis ci bisub tey ji waaye nag ñi ngi séntu ay taw ci guddi gi jàpp ëllëg ci bis bi taw yooyee dinañu tàmbalee penk bët saalum waaye tamit benn pàccu digg réew mi nar a ñëw ci boori sow ak i tamit bët gànnaar ëllëg bu fajar jotee jàpp liy des ci bis bi li mooy point faible tey mbokk yi dañuy woy ci faram-fàcce bi tàmbalee ko ak animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu takku ci réew mi yëpp te ci noonee nag niir yooyee mën nañu jur ay taw incha allah ci gox yi féetee boori bët saalum penk waaye tamit benn pàcc digg réew mi ñëw ba ci sow mais ba ci même bët gànnaar mën nañ fa yaakaar ay taw ci diir googee co noonu nag prévision guddi tey jii buñ leen di xool dinañu gis ni prévision yi moom dinañu wane asamaan soo xam ne dina muuru ci lii ëpp te boo leen xoolee tamit ay taw yu ànd ak dënnu ñu ngi koy yaakaar ca boori bët saalumu réew mi muy Kédougou Kolda Sédhiou ba sax Ziguinchor waaye tamit ca penk mu diggante Matam Bakel ak i Tambacounda ñëw sax ba ci centre sud bi diggante Fatick Kaolack ak boori Kaffrine di soowu réew mi nag muy Ndakaaru Mbuur ak Thiès asamaan si dina muuru ci guddi gi waaye bu ñu demee ba daanaka ci ñaareelu pàcc guddi gi jàpp fajar mën nañ faa nemmeeku ay taw yoo xam ne dinañu doon lu néew te ca noonu nag lii di Saint-Louis Podor Linguère ñëw ba boori Louga asamaan si dina muuru am nañu ay yaakaar ni tamit mën nañ faa nemmeeku wis-wisal ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar te ca noonu nag ndax taw yi nga xam ne ñu ngi koy yaakaar mën nañu gis ni température yi dinañu wàcc bu baax te bu ñu xoolee ci lii ëpp température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom waaye boori bët gànnaar foofee la température yi gën a kawe nar a féetee ci guddi gi diggante Saint-Louis ak Podor nar a àgg sax ba ñaari fukki degré ak juróom-ñaar buñ demee ba ëllëg incha allah mbokk yi dinañu gis ni taw yi nga xam ne ñooy ànd dënnu dinañu ñëw ci boori yi bët saalumu réew mi jàpp boori yi Sine Saalum te ca noonu nag fële di Ziguinchor Sédhiou Kolda ba sax Kaffrine Fatick ak Kaolack ñu ngi fay yaakaar ay taw yoo xam ni ëllëg dinañu ànd ak dënnu nara waliyaan si ba laal benn pàcc digg réew mi muy Diourbel Louga wala Linguère waaye tamit ba ci soowu réew mi Dakaaru Thiès Mbour foofu ñu ngi fay yaakaar tamit ay taw yoo xam ne dinañu jugee ci asamaan su muuru mën faa jur ay wis wala boog sax taw yu xaw a am doole tuuti te li des nag ci boori bët gànnaar xaw a waliyaan ba penk tamit Tambacounda ak Kédougou foofu asamaan si dina fa muuru ndax taw yi ñu nar a am ci guddi gi incha allah dinañ fa bàyyi ay niir yoo xam ne dinañu takku lool waaye teewul ba léegi mën nañ faa nemmeeku ay wis-wisal ëllëg ci digg bëccëg jàpp sax ba boori ngoon te ca noonu nag di ngeen gis ni tàngoor gi foofee lañ ko nar a gën a nemmeeku ci pàcc googu muy penk réew mi température yoo xam ne dinañu weesu fanweeri degré ak juróom ca Podor wala boog ca Bakel waaye tamit boori Linguère jàpp Kaffrine ba sax Tambacounda foofee mën nañu jàpp ni tàngoor gi dina fa desandi waaye lii di soowu réew mi bët saalum waaye tamit benn pàcc digg réew mi gis nañ ni température yi dinañu wàññeeku bu baax ndax niir yu takku yi nga xam ne dinañ ko fa nemmeeku waaye tamit taw yi nga xam ne dinañ ko fa nemmeeku waaye tamit ëllëg ci bis bi mbokk yi bu may fàttali rek mën ngeen jàpp ni guddi tey jii dinañu nemmeeku ay taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu nar a jugee ca boori penk waaye tamit ca bët saalum nar a waliyaan laal digg réew mi xaw a jàppale sax boori sow ci daanaka mën nañu wax fajaru ëllëg te ca noonu nag ëllëg taw yooyu dinañu desandi ci gox yi féetee ca boori géej gi nar a gën a am doole ci boori bët saalum réew mi wala boog boori Casamance jàpp Sine Saalum ci mel ni Fatick ak Kaolack waaye tamit ba ci Ndakaaru Thiès ak Mbour ñu ngi fay yaakaar ay taw incha allah ëllëg ci digg bëccëg donc ca noonu nag lii moo néew seen xibaar météo mbokk yi wala boog li ci gën a fës ca noonu ANACIM nag mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm di leen ñaan tamit ngeen bàyyi xel xibaar météo yi nga xam ne ñoo nar a dikkee ci ANACIM ci diiru màggal gi te tamit di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.